arbitre bi sifflé na ndigal ndeysaan ak Weuz Diambar nga jàkkaarloo ndigal moo la wan ginnaaw ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar ndeysaan moment bi Weuz Diambar di bëre ak ndigal ci la Eumeu Sène di bàkku bu rëy ndeysaan indi cosaan ak aada ndeysaan sama xel dem ci tuusu Eumeu Sène sama xel dem ci Manga 2 sama xel dem ci Garga Mbossé waaye Eumeu Sène indiwaat na cosaan ak aada ndeysaan indiwaat na culture séeréer ci làmb ndax nag làmb cosaan la Weuz Diambar ñu ngi lewaatoo ndeysaan ñu ngi lewaatoo moog ndigal tolloo na ñoom ñaar ndigal moo la woon ginnaaw Weuz Diambar ga jàkkaar lool ndeysaan ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo dara xewagul ndeysaan ñoom ñaar dara xewagul Eumeu Sène reena ndeysaan suñu noppee Caatu Daawda Fall ak Coly Faye 2 ñooy bëre arbitre bi attawaat na Sitor Ndour la nee na leen kaay leen ci diggi géew nee na kaay leen ci diggi géew nee na kaay leen ci diggi géew arbitre bi sifflé waat na ndeysaan Caatu Daawda Fall mooy waaj a bëre ci kanam moom ak Coly Faye 2 Weuz Diambar ndeysaan ma ngay cokkaas na waaye ndigal a nga koy déglu dara xewagul arbitre bi atte na ne bëre leen Weuz Diambar ndigal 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 dóor na ndigal dóor na léegi indi na góos bu dal ndigal indi na góos bu dal Caatu Daawda Fall ndigal ndeysaan ndeysaan ñu ngi noonu ñu ngi leewaatoo ba tey Weuz Diambar jiital tànk càmmoñ ndigal jiital tànk ndijoor ndeysaan Eumeu Sène mooy tuus ndeysaan ñu ngi leewaatoo ñu ngi leewaatoo cokkaas na mu bañ cokkaasaat na arbitre bi attane nee na leen kaay leen ci géew bi nee na leen kaay leen ci géew bi avertissement ñoom ñaari xale yi arbitre bi sifflé waat ndeysaan ndeysaan cokkaasaat na dóor na ndigal Caatu Daawda Fall ca kanam préparé leen ndeysaan ndigal Weuz Diambar ndigal Weuz Diambar ñoom ñaar ci combat bi yàgg na dóor na ndigal dóor na coup bi dal na Weuz Diambar fayu na ndigal a ngay dóor Weuz Diambar ndigal Weuz Diambar ndigal dóor na Weuz Diambar fayu na ndigal fayu na ma ngay dóor ndigal a ngay fayu ndigal Weuz Diambar ndigal Weuz Diambar ndigal Weuz Diambar ndeysaan ñu ngi lewaatoo ñoom ñaar dara xewagul ndeysaan arbitre bi attawaat na avertissement Weuz Diambar 2 ndigal 2 bëre woo leen arbitre bi sifflé waat na arbitre bi sifflé waat na ndeysaan temps ba jeex na lii
kenn xamul lu mu doon. ñëwaat nañ ci combat bi dox ci diggante Ndigal ak Weuz Diambar moom nga jàkkaarloo Ndigal wan la ginnaaw Weuz Diambar jiital tànk càmmoñ Ndigal jiital tànk ndijoor kon garde normal la ak fausse garde jàng leen leçon yi fi mu toll nii bu ñuy xool ci wàllu taxawaay Ndigal moo ëpp position ci taxawaay bi ndax tànk bi muy teg raar na ci mbëru làmb mu di ko teg waaw Tapha Tine ak Eumeu Sène tànk bii lay teg pied droite ndaysaan romb na moom le géant di Bawol ndaysaan CNG bi li ngeen def seetaat leen ko munoo leen ñoo arrière loo ba pare gars yi di traversé suñu kanam ñu ngi koy jooy petit mbay sa maam moo nekkoon tëx mi balaa dégg fukki bal ak ñaar ne tuy balaa mu daan dégg foog 12 bal ne tuy mu doog laa xam nga ni sa maama tëx maama tëxul bilaay sa maam tëx na ma faali kumba ndaam ndaysaan petit mbay sama booy la mais sañse na nag doomi géwél day bëgg sañse doomi géwél day bëgg soow day bëgg ndawal ñoom ñaar ñu ngi lewaatoo ndaysaan ñu ngi lewaatoo dox na ci kawam dóor na Ndigal dóor na Weuz Diambar Ndigal bëreel bàyyi arbitre bi lu xew Weuz Diambar lu ko jam est-ce que du puso la est-ce que du puso bi arbitre sifflé na ma ngay dox ci kawam ma ngay xeex Weuz Diambar daw na jàppante Ndigal jàppante mbot biij na ko mu bañ ay waay dimbali leen ñu ci son bi jël na ko tegal na ko 16 rëcc na ndeysaan Weuz Diambar ak Ndigal Weuz Diambar Ndigal ndeysaan jàppante ne ñoom ñaar li ma gis moom xaw ma ko fan la xew nan la ñuy nekkee ay youtubeur di liggéey ci youtube yor ay plateforme ngeen ñuy tegal ay son ñu war cee reporter bu ñu paree gars yi di ñu signaler di jël suñuy droit wax di këccëb suñu weccit ak waa lii tamit du dëgg du yoon waaye ba tey ñu ngi ci combat bi ba tey Ndigal ak Weuz Diambar jàppante nañ ñoom ñaar bëri nañ sànq ba jarga ndalu dellu siwaat nañ ñoom ñaar Ndigal Weuz Diambar lu nar a xew Weuz Diambar Ndigal jël na ko Ndigal Weuz Diambar Ndigal ñoom ñaar jàppante nañu ci teewaayu Matar Ndiaye la grand arbitre Matar Ndiaye kañ la nekk arbitre man lu ma daal Matar Ndiaye moom ménageur la di kur bañu Tapha Tine nga xalaat ba tiit Matar Ndiaye fàtte naa moo yor Ada Fass bi wala kur bañu Tapha Tine nga xalaat moo tax nga tiit Tapha Tine kat daf maa romb dongali Matar ma xam ne kii tol na ni ñoom de ku yam bàyyi ko xel de waaye ma seen tey bis bi daa mel ne am na lu mu ko jaral de lool sax waaye Tapha Tine mi daal ku yebu bàyyi ko xel maa la wax lii ku ko fi jëlati de say mbokk duñ nelaw xale yi joué pari foot ñu war a miser ñu miser ci kan waaye ku miser boo miser wul ci Tapha Tine koy miser déet waay lamb ji Tapha Tine la nga fi daanati du yomb de xanaa mu jëm mag waaye ni ma ko gisee nii ak décision bi mu commencé jël nii bëre di diree ko di dóor benn jàppante ne ñoom ñaar jàppante nañ Weuz taxabal tegale ko sees daan na ko Weuz Diambar daan na Ndigal damm tànk ba Weuz Diambar daan na Ndigal damm tànk ba Weuz Diambar ma ngay soox gaañu na ci tànk ma ngay soox damm na tànk Ndigal ñoom ñaar ku ci nekk sa tànk damm na tànk Weuz Diambar damm na tànk Ndigal damm na ñoom ñaar ku ci nekk jàpp na sa tànk ñoom ñaar ku ne damm na ci tànk